asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laata boobu ñu bàyyi sëriñ bi nuyoo sëñ bi ñu ngi lay nuyu. di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah solo. waaw sëñ bi ci suñuy commentaire dañ ci amoon benn question ku doon laaj wàllum ëmb heure bu ëmbee day tuuru. léegi mu doon laaj lan moo koy dindi ak lu koy waral laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bamtuwaat laaj bi kii da doon laaj wàllum ëmb boo xam ne day tuuru lan moo koy waral ak lan moo koy dindi bisimilah. waaw kuy ëmb nag muy këpp loolee li koy waral dafa bari li ci ëpp nag moom ñëpp bokk àndandoo ko muy wàllum rab moom moo koy def 100% moom waaw dégg nga cat ak liggéey yooyu yëpp am na fu muy yem ndax xale buy judd day indaale bopp te day am bopp waaye rab moom moo ci gën a efficace moom boobaa si jigéen ji lay jaar rek am lu mu jël bëtt ci moom rek jeex na aca ëmb bi këpp dégg nga mën na ko tarxisloo sax mu daanu rek ëmb bi këpp dégg kon yooyu yëpp daf cee am kon loolu nit ki am na yu baree bari bu ko bàyyi xel am ñoo xam ne dañuy gént yeewu rek ëmb bi këpp mais dafa metti waaw xam nga moo tax yooyu dafa doy waar trop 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 te li ci ëpp 99% rab bi dana la ko gént loolu laata mu ko kaw waaw wan la ni dooleem fii la toll waaw dégg nga kon yooyu dafa am yoo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo mais laxat jaakum juróom-ñaari yoon mais jigéen ji def ko jàllawle rab du këpp ëmb boobu munu si dara waaw wala nga bind ko 11 takk ko sa ron lal ëmb bu fa sosoo rab mënu koo këpp munu ne waaw laxat jaakum 11 fois nga takk ko sa ron lan ëmb bu fa sosoo rab mënu koo këpp waaw moom moo ci gën a efficace moom waaw sa jabar dafa am rab wala yow yow da nga am rab wala sa jëkkër am rab def ko nga tëdd waaw rab du ko këpp moom ëmb boobu mu ko mënu nekk dégg nga reenu fuuf boo ko jëlee def ko galang nga takk ko sa ndigg doo ëmb luy këpp reenu fuuf dafa sa fikki dërëm tey reen bi benn bant bi xam naa bant bi boo fayee fikki dërëm benn ñu jaay la ko dégg nga ndax takk bi 200 lay jaay te takk bi dina am 4 bant nga jël ci benn galang bu ndaw nga def ko nga takk ko si benn buum rek takk sa ndigg doo ëmb luy këpp mais loolu ana lu ko gën a yomb dégg nga na ko ñëpp jëfandikoo dégg nga ëmb muy këpp lu baree bari dana ko waral tey dafa am yoo xam ne mala yoo xam ne tey am na loo jël ci ñoom booy ëmb sax boo ëmbee boo am doom sax doo koy yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan jëfandikoo mag ñi da nga daan gis tey weer boo dugg ñu bind tey bu fekkee sa 3e mois 3 faatee la jee bind sa 1er mois benn faatee sa 2e mois ñaari faatee sa 3e mois 3 faatee sa 4e mois 4 faatee sa 5e mois 5 faatee sa 6e mois 6 faatee sa 7e mois 7 faatee sa 8e mois 8 faatee sa 9e mois ñu defal la 9 faatee benn bu ñu la ci bind sa 1er mois da nga koy naan raay ci biir bi ba mu jëm ba ci pëy mi dégg nga noonu la koy jàppoo di ko jàppoo noonu ba faatee yëpp jeex loolu jigéen joo ko defal doom ji may am dana barkeel te doom yooyu dana ko amal njariñ te du doon ko bon te dana am doom ci anam mu rafet anam mu set anam mu sell anam moo xam ne du sonn dégg nga boo gisee mag ñi daan liggéeyal jigéen naan ko liggéeyal latif parce que latif ruuxiyal moo tax mu gaaw dégg nga mag ñi naan la defal latif defal yàlla tif defal yàlla tif mais lu efficace la tey jii si jigéen ju ëmb moo tax boo ko bindalee jigéen ju ëmb 9 fois jox ko mu naan incha allahu taala du ci am benn problème dégg nga bu ko raasee biiram it buy am doom kenn du ko xotti dégg nga yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan jëfandikoo yaa sam xoroo si mënta tul jinne la mais jigéen du ko takk kenn du ko opéré kuy matu sax mu yéex ni nga jàng ko juróom-ñaari yoon léegi mu am doom dafa yomb tam dama ko fee waxoon ñu laajaat ma ko mooy maxu uul waaw jigéen ju taw am doom bu ko naanee day am doom koo xam ne matoom dafa yeex wala dafa ëmb ngay ragal ñu xotti ko incha allah bu ko jëfandikoo dana am doom te bu koy jëfandikoo sax fekk nit ki ñu naan ay non dafa am rab ak nangam ak wala trompe bouché mënu jël ëmb bu koy jëfandikoo léegi mu ëmb yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan jëfandikoo te jigéen ju yéex a ëmb moom yàlla na ci yàlla musal parce que yu baree bari da koy waral te bu yàggee tuuma yi jëm ci ñoom ñaar ñëpp dégg kon te nit ñi dañuy xool waaw sëy moom demal la waaye téléviseur la nit ñi taxaw di xool man nag damay faj ñaar yëpp damay faj ki taw a am doom ak ki man yu manqué ak ki nga xam ni problème mu rab la bu nekkee problème mu rab moom garabu rab bi ñu ngi koy joxe 60 000 jëfandikoo commencé jël am bu fekkee problème mu góor gi moom mënut a am
doom bu fekkee manu bi moo manqué garab bi mu mën a ko jox akasa bi rek da koy faj akasa 35 nga am sa manu mu normal ngay sëy normal akasa du aphrodisiaque dama koy wax di ko wax akasa du aphrodisiaque waaw aphrodisiaque mooy looy jël léegi doon góor léegi dëgër këcc mel ni gaynde boo ko jëlul suba yaay yar muus mi ci kër gi lay ëpp fit doo ñamee soxna si dégg nga loolu du akasa du aphrodisiaque traitement la day faj lépp luy góor moo xam góor gi dafay am problème mu di sëy ak koo xam day am problème mu man nii wala awraam du dëgër yow léeg-léeg nga gis sax xam nga Sénégal yi dafa ëppal ku naan akasa si suba gi naanaat ko du heure añam naanaat ko guddeem nga ne déeta waaye mu ut aphrodisiaque teg ko ci naan la sëñ bi dem damaa sëy ni gaynde ma ne ko doo akasa kase daa am loo ci teg mu ne non damaa utoon benn garabu aphrodisiaque naan ko ma ne ko loolu bokkul ak akasa bokkul ak butéel yi gars yi di jaay aphrodisiaque déedéet lii du akasa du bokkul ak akasa bi daal moo nekk loo xam ne day dindi jàngoro jeex na même kii jëfandikoo aphrodisiaque sax ba perte kàttan parce que aphrodisiaque yàgg si ñàkk kàttan ngay jëf dégg ba perte kàttan buy jëfandikoo akasa day del si waat mais da ngay gis koo xam pertoon na kàttan jëfandikoo waat ak akasa ba del si waat demaat nag jëfandikoo waat nag aphrodisiaque xam nga loolu da ngay jox sa bopp doole joo xam ne jigéen du la àttal su ko defee ngay mere soxna si loo xam ne du ko jar akasa rek boo koy jël boo amul soxna su bëgg sëy lool léegi ngeen commencé melantoo waaw ndax doo doyal ci jigéen munu ne dégg nga kon akasa bokkul ak aphrodisiaque moom ku koy jëfandikoo da ngay am kàttante doo am ay problème mu man yu gu manqué wala problème mu sëy akasa ku koy jëfandikoo sax xala mënu koo jàpp takk ko xala wala naan mooy yow boobu mooma xala bi lay boole yëpp laa danaan kii yow ay yiñ bind rek boole ko moom dañoo xam yow alde rek dèjà yow danger gi ci nekk du ma bëgg wàcc moo tax si akasa rek laa yemale gars yi nañ ndax cu day xam lekkam alde damay bëgg mag ñi ñu koy jëfandikoo akasa nga koy jox gone yi ñuy renforcer waat seen doole di nekkaat en état di mën a fonctionner ni ñu ko bëggee dégg nga kon loolu na ko nit ñi xamee loolu kon wàllu manu bu néew yooyu yëpp da ci baax bu fekkee nag nit ki day am manu bu néew lool sax bay am problème tey balaa def rek bu koy diw ci kanamam ku jigéen ki balaa mu seeg borom këram dana yombal am doom bu jëlee nen dem jëndee ko reenu waswasoo jël reen boobu dëbb ko def ko sunguf naan ko dana ëmb waaw damay day jafe ndax koo ne ci demal jëndee ko reenu waswasoo soo àggee doo xam ne boo wax waaye waswasoo garab bu lewet la danga naan salaamaaleykum naam lëy daal di dagg reen bi fa nga dagg reen bi nga teg fa nenu ginaaru wolof nag lay doon nga jël ko nen bu weex lay doon nga bàyyi fa nen bi daal di jël kii bi jël reen nga agsi sa kër nga dëbb ko ci bés bi naan ko ci bés bi dégg moo gënoon dégg nga bu nekkee sax nen bu xonk doyu ci waar lool waaye na doon nenu ginaar rek dégg nga waaw waaye nag lii ci ëpp yi mu ko daan defee ay nen yu weex la ñu doon waaye bu doone bu xonk it du ci dara waaw mag ñi loolu lañ joxee secret mooy reenu waswasoo nga jëndee ko nenu ginaar reenu waswasoo boobu day maye doom tey moom mii bu ko jigéen uti juróomi takk sàjj ko wala góor ñi buy am problème mu mu uti juróom-ñetti takk mu sàjj ko mooy mu tàkkate ko ba mu sew mu def ko baxal ko def ko si 5 litres di ci naan bu ndekkee bu añee bu reeree day delloo mën yoom bam normal ba soxna si di mën di jël ëmb normal bu fekkee tey ji jigéen joo xam ne tout le temps day am ay métitu bi di am ay métitu bi te li ci ëpp rab la te nanguwuñ dégg loolu jox ma dem hôpital la leen gën a yomb jox ma dem xooli ji sama noonu la bëree léegi jëng waaw mooy problème te loolu hôpital mënu koo gis dañ lay jox ay calmant wu régal wala ay calmant wu biir bi métti bàyyi la nga dem fekk conséquence bi dadul loolu léegi garab yi nga xam ne yaa ngi koy naan te fajul la nga xam ne moom ngay sàkku day indi yeneen feebar ci yow léegi nag loolu mën na dem ba bu trompe yi buuse wala yeneen tawat ñëw ci yow te du loolu dégg nga xoolal lan moo la tee am doom boo ko xoolee bu fekkee rab la nga jug faju ci wàllum rab dégg nga man garab gi 60 000 lañ la koy wecci ko balaa 21 jours yi di mat nga teqalikoo rab te dootul ñëwaat nga noppalu mu noppalu fekkee sax tuuru cosaan la du la tee ëmb mën na ñàkk a dem de waaye ëmb moom wala loo bëggoon dugg wala liggéey wala yooyu du la teelti dara te du toppati it sa njaboot yow moom ci yow lay yam waaw bu fekkoon sax mu lay daaneel day bàyyi daanu gi waaw jox naa ko nit ba tey xam ne buñ bëgg tëggaan rek ñoom dañuy daanu seen ndëpp yi waaye day bàyyi si saa si kay yow yu yi mu lay def yooyu yëpp day bàyyi waaye buñ seetee nag dañuy gis ni boroomi tuur nga waaye nag say doom moom bu duñ ko amee moom mu ne mën na fa nekk daal mais dootu la mën a lati dara lu dégg lu max mënul si asamaan du ko mën ci yow waaw max moom seen rek la mën ci asamaan seen rek la lay mën a def waaye mënul ci yow dara moom dégg nga yàlla na yàlla def ci barke def tawfeex ak xéewal kon yooyu na ko nit ñi jëfandikoo baax na lool si ki nga xam ne dafay sàkku njaboot jërëjëf mu ca mos waaw kon mbokku internet yi kon ñoo ko déggandoo tey ci lu am solo loolu ñu sëriñ bi indiloon ci suñu émission
di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.